ñii ñoom dañuy liggéey ils n'ont pas le temps qu'on veut leur prêter buñ nee la woo nañ ministre yi jotuñu leen un ministre kenn du ko woo jot ko wóorul ci réew nga woo ministre di ko jot un particulier ku nekk ci ñun xoolal ñaata rek a nekk ci salle bi suñ bëggoon woo benn ministre yi dañoo bëgg mu jot ñu diviser ko par 24 heures ñu xool ñu nekk rek suñu joxoon ku nekk ci ñun 5 minutes ñu calculer ñaata nit a nekk ci salle bi ministre boobu bu ñu bëggee woo ñun ñii kese nekk ci salle bi waxuma la ñi nga xamoon démb ak bërki démb te c'est pas ça le concept jot leen mais loo leen di doyee s'il y a des idées tout le monde est preneur s'il y a de l'engagement maanaam li ko biñ daan xeex ak Ousmane Sonko ak Diomaye cadre yëpp nekk ci kaso bi gisuñu leen ñuy liggéey donc bu ñu exiger gis leen ñoom dañ nekkoon ci kaso ba tëdd fa gars yi di gérer parti bi nekk ci terrain bi di liggéey ñu dissoudre le parti décapiter ko cadre yëpp ñu tëj leen gars yi continuer di liggéey donc pourquoi tey ñooñu nga jàpp ni foog nga woo leen pour dëkk bi mën a avancer pour nga jot leen non on continue la ñu yoroon on fait abstraction de ñoom maanaam tant que yaa ngi naan ñii ñoo yor projet bi tey ñoom nga koy identifier on s'en sort pas ku nekk tu es porteur du projet tu es actionnaire du projet et tu es garant et responsable yow yaay berger projet bi yow su doxee dinañ la ko laaj su doxul dañ la koy laaj faut pas croire que ñi ñu jox lengay rek lañ koy laaj parce que l'engagement qu'on avait pris c'était pas de rester au niveau du gouvernement on a beaucoup d'actions à mener et les chantiers sont énormes immenses ba nga xam ne amul kenn kuñ ci mën a sempi amul ku nekk on a besoin de yow xaw ma nit ñi sont conscients de ça ou pas réew mi fi ñu toll on a besoin de chacun ku nekk moo am espace bu toll lu kenn xamul gis nga tey bu ñu ubbi woon toutes les frontières liy jóge Chine liy jóge Inde bu ñu ñëwee ñoom ci dëkk bi en 2 jours ñoom dinañ jël ñun liñ toog di seetaan ni bu ñu leen bàyyee chaque jour ni gis ngeen le nombre d'étrangers yi ñëw Sénégal surtout les Indiens ñu ngi ñëw di liggéey de ñoom ñun kese ñoo toog ni gisuñu dëkk bi doxul non ku nekk ñëw toog non vraiment gars yi bon et le découragement nous prend mais ñoom quand ils voient le pays ñu ngi naan laa ilaha illallah xanaa lii Eldorado bu làqatu la woon ku njëkk mooy jël dañoo nar a nekk buñ spectateur à notre corps défendant wala à l'insu de notre plein gré parce que ñoo ko tey xam nañ sa dëkk bu fa dara newul billaay étranger du fa ñëw sa dëkk bu fa dara mais boo ñëwee fii li fi wàcc ci avion par jour li fi banque par jour réew mi am na lu fi ne xëy na xamaguñ ko mais ñoom ñi bitim réew xam nañ ko parce que ñoom teel nañoo yegg foo xam ne amatuñu espace de développement fii nag mooy presque leur nouveau monde dañuy redécouvrir at Afrique ñu ngi ñëw nag di jël seeni place mais ñun quel est notre positionnement moins de 12 mois après il faut que nag ku nekk di ko poser wu cette question là te boo koy laajte tu n'as pas besoin xam nga li ma wax yëpp déggoo leen tudd Sonko déggoo tudd Diomaye déggoo tudd sax cadre parce que c'est pas utile et nécessaire ñoom ñu ngi seen waar di ko bay sonn ci lool ku ci xëy 7 heures du matin 1 heure du matin 2 heures mu ngi lay fekk sa bureau parce que objectif yu metti lañ jox ñoom ñëpp mais c'est ñun ñi nga xam ni on n'occupe pas de fonction gouvernementale quel que soit suñuy rang mooy comment retrouver l'énergie bi ñu amoon pour conquérir le pouvoir ñu bañ ko bàyyi mu seey ñu coaliser ko créer ko fexe ba énergie boobu nekk au service du développement nan la ñuy def comment on fait quels sont les leviers à activer te loolu nag éthique da cee baax éducation da cee baax trop parce que si on ne réussit pas à faire en sorte que l'histoire se répétera continuellement la rupture qu'on a créée il faut mu continuer dund dans le cœur de chaque Sénégalais le projet doit battre dans le cœur de chaque Sénégalais ñu koy transporter ci xale yi mais suñu toogee bàyyi un temps de latence am connexion bi ñu war a am avec next génération bi ñun xeexal nañ leen mais ñoom il faut ñu continuer di ñu gis comme des figures à suivre autrement rek dañ leen yóbbaale dara du fi des ñële moom ñëpp xam nañ leen gis nga bi ñu demee on se demande seen vestige ngay wër anañu kan ci ñoom tey jii ancien régime ñi fi defoon 10 ans 12 ans 13 ans ban trace la ñu bàyyi après même pas 11 mois de perte de pouvoir amuñu benn trace
donc nekk au devant de la scène amul njëriñ. mën nga fi def ñaari at def fi ay traces bàyyi ko nit ñi gis ko. comment on fait des traces comment la ñuy samp ay traces ba génération bii di ñëw du ñu am ak ñoom rupture du ñu xeex rek teg ko noonu parce que combat yu bëri amoon na fi mais bu jógee yi sottiwul wala bu sottee tuuti yàggul dans la durée et c'est comme ça que de grands et valeureux hommes et femmes du Sénégal la ñu naax saay noonu ñu ñàkk seen xam-xam ñàkk seen gis-gis ñàkk seen lépp am na ñoo xam ne suñ nekkoon pouvoir dans les années passées je pense que heure bii réew mi du yegg si fii l'éthique nag dafa am solo dans ce qu'on fait parce que base éthique mooy désintéressement l'engagement doit être constamment désintéressé kooku foog ñu comprendre ko moo tax on peut pas marchander suñu engagement ak quelques faveurs wala quelques postes wala quelques nominations yu ñuy jox mënul nekk parce que dafa mel ni bu ñu la ko joxee yow lii nga doon engagé wu booy dem ci yenn combat yi nga comprendre ko qu'on comprenne bien ce qui est en train de se passer dans le monde balbutiement yi am li intelligence artificielle war a induire guerre en Ukraine bi comment ça rabattu les cartes Inde ni muy demee ak ngóor si nga xam ni moom moo nekk Amérique yi muy jël yëngal ko yépp ban jeexital la am Afrique rek ngay ñëw gis africain xel mi dal àddina bi yëngu mu toog fi mu toog jàpp na ni lii yëpp li ñu tubaab bi di wax rek toujours bu ñu koy xase maanaam ñun pour ñun tout ça c'est des phénomènes qui vont venir et passer pourtant le monde va changer et est en train de changer mais kenn ci ñun yëgu kenn ci ñun n'en est pas amaguñ masse critique bi amaguñu la conscience qu'il faut pour ñu comprendre ni am na le monde va changer et que opportunité la ci ñun nouvelle technologie mën nañu may un saut qualitatif pour que fa ñu tardé woon yu bëri ñu yegg fa mais pour cela on a besoin de changer complètement de logiciel ba ci ñépp am suñu ñëwoon di jël en la majorité de la population comment ils consomment internet et les nouvelles technologies à part seetaan ci yenn yi lan la ci nit di def lu koy jëmale kanam moom wala dëkkam boo defee quantum bi nga dem yeneen dëkk def quantum yi di nga xam ndax ñun dans 10 ans dinañ développer bu baax c'est très simple ndax tey jii ku ne xam-xam est à portée de main mais bu for yombee sa gi jafe tey xam-xam yëpp mu ngi ci biir téléphone xam-xam yëpp mu ngi ci biir téléphone xam-xam yëpp mën ngaa toog di jàng xam-xam bu ne yenn cours yi de grandes universités sont en ligne mais si tu as une jeunesse qui est absorbée par jouer naar bi une population notamment féminine ñu tëj leen ci seetaan ay clic ak ay kii ak jeunesse boo xam ni entre nous dans 10 ans fan lañ jëm te avec l'intelligence artificielle 1 an égale 200 ans wala 300 ans ku la ci raw pare nga ci donc voilà la situation où est-ce qu'on en est maintenant nag qu'est-ce qu'on a fait du ay recette bu nit ñi yor il faut juste ñu xam ni quel que soit le régime en place ñun suñu engagement mënuñu ko tayle dépendre ko ci ñii ndax réussir nañ wala échoué nañ yow bu ñu réussiree xayrun da ngay continuer bu ñu échoué xayrun tu es responsable et tu dois renouveler donc yow dans l'un ou l'autre sa engagement da ngaa war a xam lan la parce que on s'engage pour un pays ku xam conscience boobu li ñu liggéey ci ba yegg si au pouvoir en moins de 10 ans nga xam ni beaucoup de partis africains dañuy ñëw Sénégal rencontrer cadre du parti bi nii dañoo bëgg a xam ñu jox leen la recette pour ñoom recette la quoi ñu bëri ci ñoom bu ñu ñëwee jox leen ñu nan ngeen def ba jël réew mi en 10 ans parce que te yéen condition défavorable ci yéen la ëppee ñun bu ñu waxtaanee ba pare ils s'attendent à ce que nga jox leen benn catalogue engagement wu population gëm projet kooku du recette nee naa ko yéen est-ce que ay exemple ngeen seen dëkk ki loolu laa ko wax man ko est-ce que ay exemple ngeen seen dëkk parce que il a fallu quand même Pastef am ay leaders yoo xam ni nit ñi dañoo xam ni ñii est-ce que vous êtes prêts au sacrifice kenn man ko yow yaa ngi ànd ak benn nguur sa plus ou moins sa partisan la mais kooku
kooku mu ne ma ni ko jàpp ma ni boo nekkee ci keppaaram yow mi di nga mës a liñ def ñun di nga ko def kooku je ne le crois pas du tout. Donc keneen ki ma ni ko lan mooy seen idéologie, quelle est votre idéologie? Est-ce que am ngeen idéologie boo xam ni ku ko jeexat ci langue politique bi ne seen dëkk sempi ko xam ni yéen bu ngeen waxee wax ngeen. Donc affaire bi du recette de du catalogue boo xam ni da ngay jël di jox ñii di jox ñi ndax peuple sénégalais conscience ak xel mi ñu am ak yee bi ñu xamoon ci patriotisme et consort